di leen xam ne maa ngi jaayanteeg yéen maa ngi gën a jaayanteeg yéen waaw sëriñ bi ma ma jaayanteel fas yéene ko ànd ak yéen jëm ci sëriñ bi rek noonu rek la demee. bëgg Sëriñ Tuubaa rek fa la lépp fa la yiw tàmbalee te loolu alhamdulilah rabbil alamin ñun Sëriñ Tuubaa tawfeex la ñu am ndax yàlla moo ko def ci ñoom te bu ngeen ko fayee kat mu doy waaye doomu aadama dafa bëri dafa rëy bët dafa bari lu mu bëgg mel na ni jombalewul dara la boppam doomu aadama boppam rek bala moo gis dara dafa gis boppam ci ba noppi kon nag ginnaaw noonu la demee ku rëy bët na sa yitte rëy na sa xel rëy na sa positif biir te rëy loolu moo baax ci noonu am na ñaari ngëneel doomu aadama la ñu te yàlla moo waxal boppam ne moo teral doomu aadama ñooñ Sëriñ Tuubaa la ñu ndax suñu boobu moom la soob mu def suñu xol suñu tuwaay suñu xol def ko ci suñuy xel def ko ci suñu lépp kon am nañ tawfeex ba noppi ba na am boole ko ba amee teraanga waaye doomu aadama loolu doyu ko doomu aadama loolu doyu ko jël kenn ku ne boo sañoon yaay na ca kaw ne ca kaw nag nekk ca kaw ga ca am njëriñ moo di yitewoo yàlla yóbbu la ca kaw jaamu yàlla yóbbu la ca kaw ngërëmal Sëñ Tuubaa yóbbu la ca kaw boo ko kaw moom day gën di kawee di wéy rek li am solo moo di li nga xam ne ci ngay dund sa roox di ci dund te roox bu dundee nit ki taxe kon nag lii dundal suñu roox lii dundal suñu roox buñ ko nañ ko xam buñ ko sàggane roox yàlla rek ko moo ko mën a dund ci yàlla rek la mën a dund loolu moo tax sëriñ bi liñ ko fi ñu ko gisee ba fi ñu ko noppee gis ci boromam rek la nekk waaye nekk ci boromam boobu dañ ko mën a tënkee noonu rek waaye dafay nekkaloon boromam nekkal ko ci jaam ñi bëgg gindi jaam ñi ñëpp ñu am gindi ci seen borom womar jaam ñëpp yóbbule ci seen borom loolu rek moo ko fi bàyyi woon xaas ngeen am waxuma tawfeex tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na waaye yéen xaas ngeen am xaas ngeen am waxuma tawfeex tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na waaye yéen xaas ngeen am xaas ngeen am waxuma tawfeex tawfeex ku bëgg Sëñ Tuubaa am na waaye yéen xaas ngeen am
kon nanu góorgóorlu rek wax ji weesuwul nan góorgóorlu ndax boo ko fii woon noonu damay wax ne rek nan góorgóorlu ci waxtu wu ne ñuy jéem a xam sëriñ bi waxtu wu ne ñuy jéem a dund sëriñ bi kon ñaari baat yooyu du ma ko weesu waaye li ma wax lépp ci ñaari baat yooyu la jëm góorgóorlu gën a xam sëriñ bi góorgóorlu gën a dund sëriñ bi bu ñu xamee sëriñ bi rek raw mun ko dundee nag kawe nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu lenn lu di jëme ci lii fa tabaarakallaahu noo ngi leen seen sant suñu borom nag mi nu boole sëriñ bi ndax sëriñ bi mi nu booleel waaye na ngeen xam ne loo nga xam ne dana ànd ak yéen sama bokk yi nga xam ne dañ leen tudd Sëriñ Tuubaa nag taxuñu may wax ñoom samay sang lañu waaye taalibe yëpp ñooy samay nawle taalibe yëpp ñooy samay nawle la ma bëgg sama bopp rek laa leen bëgg la ma yéene sama bopp moom laa leen yéene Abba
sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfati mu ne ñi ngi gën a sant bu baax di gën a gërëm ci taxawaay yi mu ne kon nag bu ñu ci kenn mag mu ne nii rekk la mu ne na jublu gi di genn yitte ji nay yenn mu ne bu ñu ci kenn mag mu ne nii rekk la mu ne lépp mi ngi ci loolu mu ne jublu ji ak yitte ji rek mu ne jublu gi nay genn jublu mu ne yitte ji it nay genn yitte mu ne bu ñu sooboo ci woowu yoon mu ne suñ lépp biir ak bitt day defaru mu ne suñ lépp it day yomb mu ne ca lii ñu nekk ci la suñ noflaay ji nekk mu ne suñu ci la suñ noflaay nekk mu ne te dara jiguñu tey ëllëg lu dul sóobu ci wii yoon rek noonu rek la demee jërë ngeen jëf mu ne ñi ngi ñaan ngatanuk sëriñ bi rek ak wommatam ci ngëneelam ci mbaaxam ci darajaam ñoo ngi ñaan loolu rek di sant ñëpp mu ne loolu itam ñoo ngi sant ñi ñu ko bokkal ñëpp mu ne xam na ne ña ngay def seen kéem kattan te moom xasida yi nag xasida yi moo nu war a dàqal lépp lu ñuy lekk lu ne jàng xasida yi moo nu ko rek luy dalal xel lu ne ci xeeti ngar na jàng xasida moo gën a gaaw kon nañu góorgóorlu rek wax ji weesuwul nañu góorgóorlu ndax bu ma ko fii woon noonu damay wax ne rek nañu góorgóorlu ci waxtu wane ñuy jéem a xam sëriñ bi waxtu wane ñuy jéem a dund sëriñ bi kon ñaari baat yooyu dama ko weesu waaye li ma wax lépp ci ñaari baat ñooñu la jëm góorgóorlu gën a xam sëriñ bi góorgóorlu gën a dund sëriñ bi dund xam yi sëriñ bi rek raw buñ ko dundee nag kawe ndax lii sëriñ bi doog a tax ngeen def ko waaye ginnaaw man turu Muntaxa moo leen tax a jóg ba ngeen defe ko nii ngeen ko defee loolu sëriñ bi rek mi nga xam ne moom lu tax a jóg moom rek laay seetal sama cant ak yéen yàlla na ma leen fayal yàlla na leen fay boppam seen fay bopp ba noppi fayal ma leen ndax lii ngeen def kat amul dara loo xam ne adduna li ci biiram lii ngeen def moo gën sëriñ bi nee na alhamdulilahi rabbil alamin jërëjëfati mu ne ñi ngi gën a sant bu baax di gën a gërëm ci taxawaay yi mu ne kon dañuy ñaan rek ngatanuk sëriñ bi rek ak wammatam jërë ngeen jëf na ñëpp tàll seen loxo bismillah waxtu noo gun noyyi ñaan noonu sunu borom dolli sunu tawfeex sëriñ bi yàlla na sëriñ Tuubaa gàttal bopp ci wammatal bopp yàlla na leen sunu borom sàmm yàlla na leen sunu borom aar yàlla na leen sunu borom nangul seen jëf yàlla na leen sunu borom bàyyi yéen yàgg yàlla na leen sunu borom may gu wér bu ànd ak kattan bu gën a mën a nekk ci liggéey sëriñ Tuubaa ñoo ngi leen ko ñaanal bu baax ci baaxu sëriñ Tuubaa ci barkeem ci ngëneelam ci dara jàmm amiin barke yàlla nga fi yàgg barke sëriñ Basiru yàlla nga fi yàgg barke sëriñ Basiru yàlla nga fi yàgg barke sëriñ Basiru alhamdulillahi rabbil alamin
الأمين